asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñi nga woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñi ngi ci fukkeelu at bi leçon tey bi ba tey ñu ngi ci délégation yi nga xam ñoo ñëwoon di jaayante ak yonent bi alayhi salaam pour dugg ci islam di ko fekk si Madina pour jaayante ak moom. tey nag wafdu bii nga xam ne ci la ñuy njëkkee mooy wafdu bu ñu wax dégg nga tujib. arab yi dañoo bëri woon ay giir bu ñuy wax tujib. bismillahi rahmani rahim. wufuudu tujiba wa minha bokk na ci délégation yi wafdu tujiba benn giir bu ñuy wax tujiba qabilatun benn giir la min kinda bu bokk ci giir kinda ca yaman. wafada dikk na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salaasata asar rajul fukki góor ak ñett minhum ci giir googu di giir tujiba bokk ci benn giir bu bokk ci giir kinda. wa maahum ñu ànd ak sadaqaatu amwaalihim indaal seen alal yi seen asakay alal allati bi nga xam ne faradallahu alayhim moom la yàlla farataal ci ñoom. fa surra bihim kontaan ci ñoom lool moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. wa akrama mu teral masfahum seen dalukaay dafa leen dal bu ndeysaan bu noppale dal bu neex. wa qaala ñu ne ko yaa rasulullahi inaa laka in soxna indi nañ ilayka ci yow xaqlaahi aqu yàlla fii amwaalinaa ci suñu alal asaga ji yëpp indi nañ ko. fa qaala alayhi salaam ruddoha delloo leen ko faqsimuha ngeen séddale ko ala fuqaraikum ci ña nga xam ne dañoo ñàkk seen réew ngeen jox leen ko. fa qaala ñu ne ko yaa rasulullahi ñu ne maa xadim naa aleyki indi lu ñu la illa bi ma fadla lu dul lu des an fuqara ina suñu pauvre yëpp jox nañ leen ba ñëpp am ñu door a indi li des di asaka ji dafa bari. xaala aboubacar sadiq na yaa rasulullahi wallahi maa xadim naa aleyna masta ñëw ci ñun wafdun benn délégation bi nal arab bu bokk ci arab yi mislu hada al wafd comme délégation bi di giir tujib. fa qaala daal di wax sallallahu alayhi wa sallam inna hudaa njub daal bi yadillahi mi ngi ci loxol yàlla azza wa jalla moo koy jox ko neex. fa man araada ko xam namm na bii ci moom xayran yiw moom borom bi tabaraka wa taala saraxa day ubbi sadrahu dënnam lil imaane mu fees dell ak ngëm yàlla. wa jaal ñu commencé nag wa jaaloo yasaluuna di laaj yonente bi alayhi salaam anil quran ci affaire al quran fas daal di gën a dooleeku nag alayhi salaam dooleeku raxbatan fii mu xemem teef ak yaakaar gum am ci ñoom. suma araada topp nag ñu bëgg arjo ak dellu ila ahlim ci seeni mbokk. fa qiila lahum sahaaba yi ne leen maa yujilukum la tax ngeen yàkkamti. xaala ñu ne narjo dañuy dellu ila man wara ana ca ñañ bàyyi ginnaaw fa ndax boroom ñu soloo leen bi ru'yati rasulillahi ci gis gi ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa liqaa'ina iyaahu daje gi ñu dajeeg moom. wa ma radda alina ak bu ñu waxtaanee mu tontu yu dal xel yu neex waaye loolu la moo tax ñu yàkkamtee dellu. suma jaa topp ñu dikk nag ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa waddahu ñu daal koy tàggu. fa ajazahum mu daal leen di waajal bi afdali ma kaana yujisu bihi alwufud nu gën a neex nu mu daan waajale yeneen délégation yu ñëw dafa kontaan ci ñoom. suma xaala lahum topp mu ne leen xal baqiya ndax des na minkum ci yéen ahadun kenn. xaala ñu ne ko xulaamoon xanaa benn xale boo xam ne xalaf naa ñu ngi ko bàyyi ala rihaalinaa fecc suñu dal bi. wa huwa ahaduna sinnan mooy ki gën a ndawe ay at ci ñun xale la. xaale mu ne fa arsaluhu ilayna yónne yabal leen ko mu ñëw. fa arsaluhu ñu yabal ko. fa axbar daal di ñëw alxulaamu xale ba. wa xaale mu ne yaa rasulullahi ana man min rahti lazina maa ngi bokk ci kuréel bi nga xam ne atawka aanifan ñoo ñëwoon ci yow sànq. fa qadayta hawaa'ijuhum nga faj seeni aajo. faqdi haajati man tam fajal sama aajo. xaal yonent bi alayhi salaam ne ko wa maa haajatuka lan mooy sa aajo. xaal mu ne xanaan tasalullah nga ñaanal ma yàlla an yaghfira li mu jéggal ma wa yarhamani mu yërëm ma wa yaj'al mu def xinaaya sama kom fii qalbi sama xol ma doylu. fa qaala alayhi salaam ne allahuma yow buur ixfir lahu yàlla na nga ko jéggal moom xale bi warhamhu yàlla na nga ko yërëm wajal yàlla na nga def xinaahu koomam fi qalbi ci xolam mu doylu. suma amara lahu topp mu dégal ko bi misli ma amara bihi comme li nga xam ne moom la dégal li rajulin kenn ku nekk min ashaabi yi ci ñoom àndaloon. léegi am na beneen délégation bu ñuy wax wufuudu Sa'labata giir Sa'laba min ha bokk li ci délégation yu wafdu Sa'labata délégation bu giir Sa'laba wafadu dikk na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
arbaatu ñeenti minhum ci ñoom muxirriina ñu reconnaître bil islam ni dugg na ci islam fa sallamoo ñu daal di nuyu ali ñu nuyu yonent bi alayhi salaam waxaale ñu ne ko yaa rasulallahi inaa naka ñun rusulu man xalfanaa ñun ñooy ndaw yi ñañ bàyyi ginnaaw min qawminaa ci suñuy nit ñun ñooy dégg ñun ñooy seen porte-parole ñoom la dañ leen a dikkaaleel wa nahnu ñun muxirruuna bil islam ñun ñëpp reconnaître islam wa qad qiila lanaa dañoo wax ni innaka naka yow taqul dangaa wax ni laa islam du wér liman laa hijrata lahu ci ku gàddaayul fa qaala alayhi salaam ne leen haysuma kuntum fu ngeen manti nekk wattaqaytumullah ngeen ragal yàlla rek falaa yadrukum amul problème loolu baax na su ma qaala lahum topp mu ne leen kayfa bilaadukum waaw seen réew nu mu demee fa qaala ñu ne muxsibanu seen réew naat na taw ba bar na xéewali bar na fa qaala yonent bi ne alhamdulillahi su ma aqaama topp ñu daal di toog Madina fii diyaafati yonent bi alayhi salaam di leen ganale ay yaman ay fan wa hiina iradatihim bañ bëgg nag al insiraafa ñibbi ajaasa kulla waahidin minhum mu yewi leen waajal leen bi xamsa awaaqin juróomi ndabi ooxiye min faditin ci xaalis kenn ku nekk ndeysaan wa foodu bane saadi huzaymin am na giir gu ñu wax saadu huzaymin wa min ha bokk na ci délégation yi wafdu bane saadi huzaymin ak ñoo bëri ay giiri arab ñoom arab yi giir googu min qudaati ñi ngi bokk ci giir qudaa xaala wax na Nu'maan mooy nettali minhum ci ñoom la bokk mu ne xadimtu man ñëwoon na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waafidan man nekk ñu ànd ak benn délégation fi nafarin ci benn kuréel min xaw mi ci samay nit waxat aw ta fekk boobu nooyal na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam albilaada réew yëpp toj na réew yi ñëpp tuub wa azahamu daq al arab yi dëgër bopp ñu daw sori foofu yëpp wa naasu nit ñi sin faani ñaari xeet lañ imma benn daaxilun ku dugg fil islam raaxibun fii ko xammem islam moo tax mu dugg wa imma wala xaaifun asif ko ragal jaasi tax mu dugg waaye daal ñëpp tub nañ fa nasdal naa ñu wàcc nag naaxiyatan ci benn côté bu xaw a sori minal madinati ci dëkk ba su ma xaraj naa topp ñu génn na umu di ñëw almasjid ci jàkk ji xattan texe naa ba ñu agsi ilaa baabi ci buntu jàkk ji wajat naa ñu ngi fekk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Nu'maan mooy nettali di ci ñoom la bokk yu sali muy julle ala janaasatin benn néew fil masjid ci jàkk ja fa qum naa ñu taxaw xalfoo ci ginnaaw naaxiyatan fa xaw a sori wala nadxul dugguñ de fii salaati mi seen julli gi maanaa sa ànd ak nit ñi de ba ñu julle ñooñe waqul naa ñu ne nañ toog xataa yu salli ba nga xam ne pare na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci li muy jullee néew bi wana bàyyiahu ñu jaayanteeg moom sama insarafa topp daal di ñëw moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa nasara ilayna moo daal di ñuy xool fa daa bi naa mu daal di ñuy woo fa qaala mu ne mais man antum yéen yéenay ñen fa qul naa ñu ne ko min bani saadi huzaymin lañ bokk giir gu ñu wax saadu huzaymun fa qaala mu ne am muslimoona antum ndax yéen ay julit ngeen qul naa ñu ne ko naam ay julit lañ fa qaala mu ne halla sallaytum ala axikum lu tee ngeen bokk ci ñuy julle bi ñuy julle seen mbokk mi faatu qul naa ñu ne ko yaa rasulullahi ñu ne zanna naa dañoo jortu woon ne ana zalika naka loolu lay juus du daggan la naa ci ñun xataa nu bàyyi ak en tant que jaayante wuñu ak yow fa qaala alayhi salaam aynama aslamtum fu ngeen tuubee rek dugg ci islam fa antum muslimun ay julit ngeen xaala mu ne fa aslam naa ñu daal di jébbalu ñun ñëpp bu bàyyi naa ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ay dinaa ci suñuy loxo al islam pour naan sax ci islam sama insaraf na topp ñu dem ñu dellu ila rihaali naa suñu dal ba waxat ku naa nekkoon nañ xat xalaf naa bàyyi woon nañ aliha ca dal ba asqar naa ki gën a nekk xale ci ñun fa baas daal di yónnee moom alayhi salaam fii talabinaa woolu ñu fa utiya bina ilayhi ñu daal di ñuy yóbbu ci yonent bi alayhi salaam fa taqaddama daal di avancé saahibuna suñu àndandoo ba xale ba de fa bàyyi mu jaayante yonent bi alayhi salaam alal islam ci islam waxul naa ñu ne ko yaa rasulullahi innahu kii asgarna mooy ki gën a nekk xale ci ñun wa innahu xaadimuna moo ñuy liggéeyal sax fa qaala mu ne leen sayyidul qawmi kii sangu nit ñi kat xaadimuhum mooy ki leen di liggéeyal barakallahu alayhi yàlla na ko yàlla barkeelal moom xale bi xaal Nu'maan nee na moo jiitoon délégation bi fa ka nekk moom xale boobu wallahi xayrana moo gën ci ñun wa aqra'ana lil qur'an moo ñu daq jàng alquran li du'a nabi ngir li ko yonent bi ñaanaloon alayhi salaam sama ajaasahum topp mu daal leen di yeewi waajal leen wan sarafo ñu ñibbi seen réew am na beneen wufuudu banni dégg nga Fazara giir bu ñu wax Banu Fazara min ha bokk na ci délégation yi wafdu Bani Fazara wafdu dikk na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jamaatun benn mbooloo
minhum ci ñoom waxirre nañu reconnaître bil islam ne dugg nañ ci islam te muy lu dëgg ci ñoom waxum ñoom musnitoona dañoo bekkooroon de fa saalum daan leen di laaj moom alayhi salaam an bilaadihim seen affaire réew fa xaal ñu ne rajul daal di wax rajulun benn waaye minhum ya rasulullahi neexul ba neexul waaye as na tat bekkoor na bilaaduna sunu réew de wa hëlëkat ma ngay dee ma waa si naa sunuy jur de wa aj da ba bekkoor na aj naa bu naa suñuy baal yi lépp tool yi wa jaat xiif na iyaalu naa suñuy njaboot fa doxala naa rabbaka ñaanal ñu sa borom yoo xis naa mu xett lañu ak taw wasfa lana ila rabbika bu ko defee nga dégg nga defal ñu intervention ci sa borom wal yasfa lana rabbuka ilayka bu ko defee nga wax sa borom mu def intervention ci yow fa qaala daal leen wax alayhi salaam subhanallah yéen lu ngeen wax ne waylaka haada li ngay wax ni kenn du ko wax ana asfau ila rabbi man kay damay saraxu sama borom pour mu indi xéewal fa man za lazi yasfau rabbuna ilay kan mooy ki nga xam ne borom bi day def intervention borom bi day dem di ko saraxu pour mu defal ko ay bu leen waxatu loolu mukk laa ilaha illa huwa moom mooy borom ki nga xam ne kenn waru ko jaamu kenn warta jaamu kenn ku dul moom mooy ki nga xam ne kenn warta jaamu kenn ku dul moom huwa al ali mooy ki kawe daraja al azim mooy ki màgg wasa ëmb na kurso péem bi asamawaati wal ard asmaan a suuf fii moom asamaan tayitu de onk min azamatihi ngir màggaayu borom bi wa jalaalihi dégg nga ak ngandaayam kama yeetu ko ni muy xiijee arahlu teg bu diis min seexalil xam ne ngir suuf bu diis mu asamaan su may sa di topp muy yéeg nag moom alayhi salaam almen bar ca men bar ba wa daa laaha mu ñaan yàlla azza wa jalla hatta axaasa ba yàlla indi xéewalu taw bilaada hada al wafdi ci réewu délégation bi bil matériel xasir taw bu bari seen àll bi naat nag wa rahmatu ñu am xéewal a taamatu bu mat sëkk wafdu bani asad ngir asad a ngi nii ñoom tam ñëw nañ min ha bokk na ci wafdu bani asad wa fii mu ànd ak ñoom diraar ibnu azwar ak ñu wax talihat ibnu xuwaylid allasi mooy ki nga xam ne iddaa dafa woote woone annubu ak yonent baada zalik ginnaaw loolu fa aslamu ñu daal di tuub wa qaala ñu ne ko ya rasulullahi ati naaka dikk nañ ci yow nata darrau allayla taxañ guddi gi lëndëm gi lañ topp albahima guddi gu lëndëm gi fii sanatin sahba ci at mu bekkoor walam tabas ilayna te yow mu soo yebal baasan benn délégation mu ñëw seet si ñu fa anzalallahu fi zalika yàlla wàcc yamunoona alayka dañuy damu ci sa kaw an aslamo parce que nee na dugg na ci islam xul nee na laa tamunoo alay islamakum bu leen damu ci sama kaw ci seen islam bi balillahu yamunno alaykum yàlla kay moo sañ a damu ci seen kaw an hadakum lil iman ngir lan gindi gim leen gindi ba dugal leen ci ngëm yàlla in kuntum saadiqin bu fekkee nekk ngeen ñu dëggu seen ngëm wasaalu ñu daal di sàkku nag moom ñooña rasulullahi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amma kaanu yafaluuna fil jahiliya lañ daan def ci ceddu ñun dañ ko bëgg ceddu dañ ko bëgg a continuer min al ayafat ay pettaaw wal kahanati ak gisaane wa darbul asbaay ak ay wuure yu kenn xamul yooyu fa nahahumu teer leen an zalika kulli lépp suma saalu topp ñu sàkk ci moom an darbi ramli seetu zaaru xam-xamu lasraar la fa xaal mu ne li ngeen di wax ne ullimahu nabiyun am na yonent buñ ko xamaloon fa man saada fa misli ilmi ku tombe xam-xamam boobee fa zalik amul problème waaye laa budd loolu fa laa bu kenn gëstu ji dee sama aqaamu topp ñu daal di fay sax ay yaman ay fan yetaal mu ne di jàng alfaraid seen faratay diina ba baada sal ginnaaw loolu wa daw ñu tàggu yonent bi woon sarafo ñu ñibbi baada an ujizo ginnaaw ba leen waajalee wa foodu banni usrata giiru usra giir gu siiw la ci yaman wa min ha bokk na ci wafdu bani usrata délégation bani usra wafdu bani baliya ak délégation giir bali wafdu bani murra ak délégation giir murra wa wafdu xawlaan ak délégation giir xawlaan waxi qabilatun benn giir lañ mel ne yaman ñoom ñëpp ñu ngi jóge yaman rëy na de waxat amarahum daal leen di digal moom alayhi salaam bil wafaa'i ne leen dañuy matal bil ahdi kóllëre wa addaa il amaanati képp ku leen wóolu dénk leen bu ko soxlaa nañ ko delloo wa husnil jiwaar nañu rafetal nañu dëkkaaleeg li man jaawaro ñuñ dëkkal wa an laa yaslima bu ñu tooñ ahadan kenn fii na zulma mu xamal leen ni tooñ zulumaatun ay lëndëm lay jur yawmal qiyaamati bés penc
am na wufuudu Bani Muhaarib délégation bu ñu wax Banu Muhaarib min ha bokk na ci délégation yi wafdu Bani Muhaarib wa kaanu nekkoon nañ mi ne li si ne bokk ci ñi nga xam ne rado ñoo tontu woon raddal xabe tontu bu ñaaw kañ xiina ma kaana ba nga xam ne nekk na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi Ukaas ca marché Ukaas ca Makka yeddu mu daan woo alxabaila giiri ilallahi di leen woo ci yàlla ñoom ñu tontu bu ñaaw foofee waaye fa ma azama minnatallahi ay waaye xewlu yàlla màgg na alisi mi nga xam ne ata moo indi bi hawlaay gaa yii mun xaali ni ci seen coobar ñu amoto ànd ak cawarte wa kaanoon te nekkoon nañ àlla dal aadaay lil muslimin ñu gënoon la noonu jullit yi te ñu omatal seen bopp ñëw jaayante yonent bi alayhi salaam dugg ci islam am na wufudu Gassaan giir Gassaan ci Saam maintenant bokk na ci wafdu Gassaan wafdu Bani Abs ñaari giir wafdu Naqaa beneen giir a ngi ne ñetti giir wafdu Gassaan délégation Gassaan wafdu Bani Abs ak délégation Bani Abs wafdu Naqaa ak délégation giir Naqaa wa kaan nekkoon moom alayhi salaam yu qaabilu daan teero haadil wufud délégation yi bi ma jabalahu llahu alay ci li ko yàlla binde minal basaasati ci neex dara leeraayu kanam wa karamel axlaax ak jikko yu rafet way gis mu di leen waajal bi maa yurdim loo xam ne seen xol yi sedd ñoom ñëpp bu ñuy dem wa yuallimuhum di leen di jàngal al iman ngëm yàlla wa sharia ak fu ñuy teg seen tànk pour jaamu yàlla li yuallimoo ngir nañ ko jàngal man wara ahu ñañ bàyyi ginnaaw wa kaan nekkoon na haadihi l wufud délégation yi azama waslatin di moyen bi gënoon a gaaw li izhaar diine pour feeñal diine baynal arab ci diggante dëkk àll yi fil bawaadi yi ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk yu sori wafaatu ibrahima ci at bii di atu fukkeel am na faatu ibrahima ibni nabi doomu yonent bi alayhi salaam moo tax mu ne fii haati sanat ci atu fukkeel mi te wu fii ci la faatu ibrahimu ibnu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àdduna wassalaamu aleykum wa rahmatullah